kon nag Gambian Family jaajëfal nañ leen émission baa ngi noonu Ndeye Fatou dana ñëw ay mbokk yi Ndeye Fatou danañu dugg luñ ci ñambaas ñu ñambaas ko ci luñ ci réparé tamit ñu réparé ko waaye ak ku leen jege ku leen bokk kuñ bokkal léeba yëpp ñi ngi ci biir ku mel ne Ngaane ngi ci biir ku mel ne Binta Kër Laay seen maam yi la bokk maam yi ku mel ne Jaana Sàmb Sàkkal ak Ndey Sàmb seen maam yi la yéen a bokk maam yi ku mel ne tubaarkàlla Mbayoro Prési ku mel ne Góora Sukay ku mel ne Mootaala Imam ku mel ne Moodu Xari Mbaar ci néegu Ndey Ja wala ku mel ne tubaarkàlla Aminta Njaay Aminta Bay Ale yéen ñëpp yéen a ngi ci biir seen néegu maam la kay ku ci mel ne Moodu Xay ati yéen a ngi ci biir de yéen ñi jëkk a jàll yëpp yéen a ngi ci biiraat ndax góor a maram kay moo leen ci boole waaw ci lu gaaw waa Mbakol yëpp góor a maram kay moo leen ci delloosi waaw mu ngi noonu ku ko woy wëndeewul moom góor a maram kebe tubaarkàlla kon su ko defee ku ko dégg rek te bokk ci néegu baay bi moo xam nga caroo ci Aliou Mané wala nga caroo ci Abbas wala suna Abdou Sey moom wax dëgg yàlla sax dañ ko soxna waaye kon ñu wax ku caroo ci suñu maam Abbas wala suñu maam Jobbe wala nga caroo ci suñu maam Ibra Jale wala Mor Jale waaw yaa ngi ci biir de waaw ñëpp nga ci biir ku ci am loo ci wàññi nga wàññi ko ci ñu xam ne loolu njuumte la ku ci am loo ci dolli nga dolli ko ci xam loolu suñu xam-xam moo fi eggutoon kon su ko defee mi ngi noonu jàmbar leen ko ngeen déglu ko dégluwaat ko tubaarkàlla suñu xam-xam daal foofu la ci tollu woon macha allah ñu ngi leen jaajëf bu baax a baax tubaarkàlla Ndeye Fatou bokk na ci yàq bu rëy am na fa ñu kër baay kër nday yàlla doon wërsëgam muurloo ko jël na tànk yi nag yàlla na ko eggaleeg jàmm ndax dégg na yaa sayda ko dégg nag kon am na loo def ba tax nga dégg yaa sayda noo ngi leen jaajëfal ñëpp nag di leen siyaare di leen tatagal di leen wax ne mu ngoog xanaa daal ñu toog déglu leen rek lu ci waay di indi ñu bokk ko salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa groupe Gambian Family maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara bu baax a baax di jiital si nuyu yi ak ziyaar yi suñu baay yi ñu dalal Papa Aliou Samb jaajëfal ko si taxawaay yu ni mel macha allah lii moom am na solo lool mu jotalal ñu nuyoo bi ak ziyaar yi mbooleem papa wala bàjjen wala rakk wala mag bu nekk si groupe bi macha allah ñaanal ko yàlla gën ko yokku dëgëral waaye tamit fayal ñu ko yiw ndax itam lii yiw mënu ko weesu ndax moom borom subhanahu wa taala moom moo ñu njëkk a wax ni nañuy jokk mbokk ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam moom borom subhanahu wa taala dina ñu xëcc ba ci kanamam taxaw rek lañu suñu diggante ak suñu mbokk yi laaj ñu naka la ñu doon jëflanteel kon jokk mbokk lu am solo la dañuy wax ni kon sax gëstu say mbokk farata lay doon ci ñun moom nag ci jàppale googu ak jàppandal gi ñu koy defalee ñu ngi ko ci sant bu baax waaye itam di sant képp koo xamante ni yaa ngi ci groupe bi macha allah mu mel ni rek comme ni mu ko waxee xëy na duñu si ñëwaat ndax leer na nañ mënatuñu seet ak dara mu nekk càllare gi mu jaar ak nim ñu indilee suñu ay maam macha allah lépp leer na te it jël nañu note bi ñu ko si jaajëfal bu baax a baax comme ni mu ko waxee rek tey mu dalal seen doom Ndeye Fatou Samb di doom si Baye Abbas Samb ak soxna Adama Wade di sët si soxna Buri Ñang ak maam Ibrahima Samb li nga xamante ni mooy doom si Abbas Merem Diop bokk itam si famille Thiambène ku ne dégg na fi mu jaar bu ko defee xam naa kon dañuy ñëw si jéem tontu suñu kéem kàttan si question yi nga xamante ni moom lañu fi bàyyi incha allah. Ibou Nogay fu ñu ko càmbar waajur laa ci moom comme ni Cheikh Samb bu ñu daan ànd nekk moom nijaay di waajur ci moom Cheikh bi bokk ak Nogay ndey ak baay ñoo bokkoon génération yoo daan ànd da bokk suñu daje Ibou Cheikh moromam la woon rek ñu waxante lu ne defante lu ne waaye nijaayam la noonu laa mel ci Ibou
nu mu waroon a woon defante lu ne waxante lu ne di ànd waaye nijaayam la ci côté baayam la bu Moussa ñëw kër ga dara wax yéen ay Saalum bu leen neexee dem waaye Ibrahima ñu dem Ibrahima moom fii lay toog ñun ñoo ko suñu doom la ñoo ko moom moo di xarit dañ ko daa wax bàyyi wat lu bari naa ni waaye yéen nekk na Saalum rek waaye moom kii mu nekkul Saalum xam nga Ibrahima Dakar la juddoo ba mat ba fer daa nekk dafa ñibbi dama ko yóbbu Saalum mu fer ba mat a fer waaye kenn mooy dama ko yóbbu Saalum dafay fàjjee dem dañuy fàjjee waaye kii mu dem dama carrément ni ma kii mu dem moom ñoo ko jur suñu doom la waaw parce que ñoo bokk génération xam nga mu dëkkër mbaar boo xoolee ci wàllu yaam sama jarbaat la boo xoolee ci wàllu baayam ñoo bokk baay sama doom baay la Ibou nag boo xoolee ci wàllu baayam baay laa ci moom boo xoolee ci wàllu yaayam nijaay laa ci moom waaye noo bokk génération defante lu ne de tooñeente defante lu ne xam ko ànd rek àndoo yu ànd xale góor yi ànd loolu rek mooy wéy kon rek googu la ñuy doxal loolu moo dal ci ndem si yàlla carrière am yaa sayda Yacine Samb ñu waroon ànd jaboot mi ngi Thiès ma nekk Dakar waaye dañ fa daan dem di ko nuyu Thiès ba ci ngénteem loolu ndeysaan taawam boobu di daam dañu waa dem Thiès yan dafa ngénte loolu neex macha allah defante càmmiñ ak jigéenam bi mu ñëwee fii gonem yëpp dañu kii mooy seen nijaay gone yëpp nijaay Aliou lañu wax te seen maam laa waaye nijaay Aliou laay dégg nijaay Aliou ma xam ne yooyu génération la ñu dund ko mu neex waaw booy ni mu faatoo sama gone yëpp bàjjin Yacine la ñuy wax ba fi mu nekk ni gone ak sama doom yi ak doomu Yacine yi dañuy kalante doomu nijaay ak doomu bàjjen mu neex lool waaye fekk ñoom sama gone yi nijaay lañ ci doomi Yacine yi waaw waaye ne ñoom nekk ay doomu bàjjen la ñuy doxal ndax ànd ba génération ba loolu ko xamu mbokk mënoo koo xam ko xam mbokk mooy xam ne ñii dañuy kalante ci nii a boo xoolee ci xàqee ba duñu ay doomu nijaay ak doomu bàjjen loolu moo ko nekkoon ci diggante Fass ak Baye Ibrahima Samb ñuy kalante tooñante waaye Baye Ibrahima mooy doon nijaay ji xàqan ba pare doon naa doomu baay doomu bàjjen nag loolu laa bëgg a leeral loolu génération bu ànd te déggoo ñoo koy doxal maas googu doo xam kan mooy nijaay kuy bàyyi kuy bàjjen nag yooyu amu ci dañuy jaxasoo rek doon ay tooñante bokk génération muy neex di dem loolu moom jàmm la ca mën naa nekk di wéy dina sax di wéy jàmm rek moo ci juddoo alhamdulilah rabbil alamin loolu laa bëgg leer ci mbokk Fass ak Baye Ibrahima ngeen nijaay ji Fass mooy jërbaat bi wala ma kër góoram maram Kébé ay doon bàyyi lañ fa loolu laa bëggoon leeral asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Baye Aliou maa ngi rafetlu laaju am solo yooyu le Ndeye Fatou Samb seen doom yàlla nañu dogal mu jàng alquran yàlla ñu dimbali ñu teel a dem si daara ja ak suñu mbaaxu waajur bu góor xam ni bi ñuy dem si daara ji sax suñu làmmiñ setul mën nañu wax ne si daara ja la suñu làmmiñ dëgëree yàlla dimbali ñu nag ñu jàng fa alquran ba mokkal wàcce ba toppaat ba tàmbalee bind kaamil bi ba mu xàcc si lañu fa jëlee yóbbu ñu si al azhar yu Cheikh Mouhamadul Mourtada yi franco arabe yàlla dogal itam ñu continué fa suñu am njàng woyal ko fa ba bi ñuy am shahadatu i'dadi muy BFEM yàlla dimbali ñu amoon bourse nag war a bokkoon si ndaw yi nga xamante ni ñoo waroon dem Maroc jàngi bi ñu amee BFEM waaye tamit xëy na yàlla dogalul suñu dem ndax itam li taxal loolu mooy suñu wayjuru góor nanguwul woon muy sëñ Abbas Samb sam papa nanguwul woon ndax boobu xëy na gis na ni at yi néew na tey soxna jigéen la mu ñu daal li ci gën mooy ñu toog ñu xam ni itam comme daf ñoo yar si tënku si ndigal ñu ne nañ toog continuer wéyal suñu ab jàng fii yàlla dogal ñu continuer wéyal ko itam ba ñu am li nga xamante ne moom mooy BFEM bi li nga xamante ne moom mooy bac astagfirullah bi ñu amee bac itam ñu continuer teewul ñuy continuer si daara ji waaye tamit di continuer si école bi continuer si daara ji di jàng téere fiqh yi ak téere yi nga xamante ni moo dëppoo kër Cheikh Sidi Hadj Malick ñu continuer di ko jàng ba xaw a sori si yenn téere fiqh yi ñu ni kon nañ ko fi teg ñu continuer dem wuti xam-xamu nasaraan si yàlla ñu dogal bi ñuy noppee si loolu itam continuer nañ sama am njàng si franco arabe yi ba actuellement ñu ngi nekk université bu Thiès nga xamante ni bi ñu ko tabax ak léegi yàggul bu Cheikh Seydou Mouhamadou Mourtada fa la ñu continuer suñu am njàng ba ren lañ nekk suñu 3e année waaye itam teewul ñu continuer si jàngum daara ji ndax sànq rek maa ngi dégg Papa Aliou moo wax ni suñu maam Ibrahima Samb suñu maam Abbas Merem Diop astagfirullah ngeen baal ñu suñu maam Abbas Merem Diop ku amoon xam-xam la waa kàngam la woon
ñu gis ni kon ñun bu ñu delloo suñu ay maam ay borom xam-xam lañu loolu daf ñu gën a motiver sànq bi ma ko déggee dama ni kon ñun dañoo war a nekk ay borom xam-xam ndax itam suñu wayjur loolu si loolu la ñu nampatal ndax mën naa wax ni ay njabootam gi ko yàlla dénk njabootu boppam ñun rek la si yàlla dimbalee ñu topp daara ji ba tey doon ci que ñoom ñëpp jaar nañ si daara waaye liñ si yàlla dimbalee ak ñëw ñun lañ ko si wërsëgalee kon loolu motivation la si ñun ñu xam ni Papa Aliou bi mu ko waxee sànq dañu xam ni kon ñun noppeeguñu si am njàng dañu war a am xam-xam. Ba tey itam si say laaj Papa Aliou yaa ngi may laaj ndax am naa ay diplôme si franco arabe bi am naa ay shahada itam si jàngalam alquran mi ndax yàlla ñu dogal am na ay concours yu bëri yu ma doon def si njàngum alquran bi yàlla dimbali ñu si ñu am si ay quelques diplômes ci école franco arabe yi tamit am nañ si ay diplôme ba yàlla ñu doon dogal 2021 ñu duggoon si enseignante waaye bi ñu demee ba si biir itam ñu xam ni xam-xam bi ñu bëgg wala li ñu bëgguñu yem foofu si am njàng ñu continuer suñu am njàng ñu bàyyi fa jàngale bi di continuer suñu am njàng université waaye teewul ba léegi bu ñu amee tuuti temps bu ndaw bu ma nekkul université bu ma ñëwee campement damay jàngal alquran si daara bi waaw yaa ngi may laaj itam ndax am naa métier wala ban métier laa bëgg am naa métier jàngal alquran mooy sama métier à part parfois commerce bi may def jàngal alquran mooy sama métier te it moom laa bëgg itam mu nekk sama métier ndax itam gisuma métier bu ma gënal si kaw suuf jàngal alquran waaw jàngal alquran daal mooy sama métier te moom laa bëgg a def ba koroog may dugg bàmmeel incha allah. Ba tey itam si say laaj Papa Aliou yaa ngi may laaj ndax am naa ay diplôme si franco arabe bi am naa ay shahada itam si jàngalam alquran mi ndax yàlla ñu dogal am na ay concours yu bëri yu ma doon def si njàngum alquran bi yàlla dimbali ñu si ñu am si ay quelques diplômes ci école franco arabe yi tamit am nañ si ay diplôme ba yàlla ñu doon dogal 2021 ñu duggoon si enseignante waaye bi ñu demee ba si biir itam ñu xam ni xam-xam bi ñu bëgg wala li ñu bëgguñu yem foofu si am njàng ñu continuer suñu am njàng ñu bàyyi fa jàngale bi di continuer suñu am njàng université waaye teewul ba léegi bu ñu amee tuuti temps bu ndaw bu ma nekkul université bu ma ñëwee campement damay jàngal alquran si daara bi waaw yaa ngi may laaj itam ndax am naa métier wala ban métier laa bëgg am naa métier jàngal alquran mooy sama métier à part parfois commerce bi may def jàngal alquran mooy sama métier te it moom laa bëgg itam mu nekk sama métier ndax itam gisuma métier bu ma gënal si kaw suuf jàngal alquran waaw jàngal alquran daal mooy sama métier te moom laa bëgg a def ba koroog may dugg bàmmeel incha allah. ñu wéyal ba tey Baye Aliou ci say question Ndeye Fatou Samb yàllaa ñu dogal ni amagul borom kër mi ngi si jàng bi ba tey di ñaan borom bi itam mu wërsëgalee ñu ko te mu dëppoog bi gën si ñun incha allah. yaa ngi may laaj itam li ma gën a neex si sama àdduna bi ma juddoo si sama waajur yi ba léegi man nag li ma gën a neex si sama àdduna mooy yàlla wërsëg bi ma wërsëgalee sama waajur bu góor yàlla wërsëg bi ma wërsëgalee Abbas Samb jur ma suñu Abbas loolu moo ma dàqal lépp ci sama àdduna loolu daal bokk na ci li ma gën a neex te li ma koy sante chaque jour wërsëg bi ma wërsëgalee suñu Abbas Samb jur ma daal bokk na ci li ma gën a neex sama àdduna ak bokk bi ma bokk ci tariqa Cheikh rawatina mu boole ma ak Mawlaay Serigne Moussa Al Amin ñaar yooyu daal bokk na ci li ma gën a neex sama àdduna. may del si waat rek ci ba tey maam Abdou Seye moomu sama papa nee na tool ya kaamilam moom la daan def nee na am na bis dafa dugg oto nee na yor kaamilam di jàng nee na murit la woon nag góoru murit gu mag la woon waaye moom tubaarkàlla ku am diine ku am yitte nga xam ne tool ya rek ak kaamilam moo ko ñoroon nee na am bis mu dugg si oto bi nee na bi mu duggee si oto bi nee na oto bi di daw ba yàgg xale bu góor ba saaga nee na bu mu saaga mu ni ko tuub nee na teg kaamil bi ci kaw ni ko tuub waay nee na ko nun murid de aye lu nu saaga sama papa nee na maam Abdou Seye ni ko bu ko waxati boo ci delloo tee rek de du baax si yow nun murid aye lu nu saaga ay waa jile yu mu yaa wax lu rëy
nee na topp loolu di ko wax nee na ba xale bu góor ba di wàcc daal ni ko góor gi jaare naa fi tuub bis na ko tey dootuma saaga mu ni ko moo gën de loolu kenn du ko wax kenn du saaga wallaay mu nekkoon góor gu dëggu nag maam Abdou Seye moomu waaw loolu daal laa ci xamoon man di ko ci sànni waaye doom ji moom sunu dooma noo ko jur nooy bàjjanam ba Ali noo ngi lay sant bu baax di la gërëm te di la siyaar bu baax a baax di la wàccee sa wàccuwaay jërëjëf di dalal sunu doom jooju bu baax nag ci ëttu maamam waaw boor bu ko neex rek fu ñu ko wicci rek moom daal ay maamam daal ay garmi lañu ay afisu alxuraan lañu macha allah laf cet daa mel ni loolu moo nekkoon question yi lu si jub rek ñu xam ni si mbaaxu borom bi la lu si dang itam ñu xam ni si seen doom ji doon wax la maa ngi tuub bu baax kàddu yi li ci guddi itam ñu ngi koy tuub bu baax a baax di jaajëfal mboolem ku nekk ci groupe bi waaye tamit maa ngi sant bu baax Papa Aliou si taxawaay bi wax dëgg yàlla lii moom mënuñu la see fay xanaa ñu ñaan borom bi mu fayal ñu la di wax ni tamit allahumma amin si ñaani yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te mu mboolem ñu ko ñun ñëpp ak mboolem jullit yàlla defal ñu sutura ak tawfeex sàmmal ñu suñu ay waajur yi nekk ci groupe bi yëpp ak ñu ci nekkul ba ñu fekkee suñu mbébét yi ñu am si ñoom incha allah taala. asalaamualeykum Thiamène famille nuyu na leen baax di leen ziyaara leen wàccee seen wàccuwaay man la soxna Aïda Samb Baye Omar Anta Diagne Pa Aline nag danga laal tey foo xam ne fii dama ci bokk waaw danga laal foo xamante ni fokk ma dugg ndax doom ji nooy bàjjanam de ajulum Kumba Samba Amina Diané Anta Fall Ndiaye Sini Diop waaw doom ji boo ko yóbboo njaxib mu toog fa foo ko yóbbu rek mu toog fa ci Thiamène gi wax dëgg yàlla maamam nag di bàyyi ba yinde moom li mu bokk sama papa dafa bare waaw maamam dafa lii moo taxoon ndekete mu taq ka lool mu taq ak sama papa moo sama papa benn lañu woon dafa jëloon moo doog mbay sax jox ko mu nekk ay surgaam yàlla xam nag bàyyi ba yinde moom ak sama papa dañu di mbokk goo xam ni ay xarit lañu woon lay wolof naan mbokk goo gis am na xarit waaw loolu la mbokk lañu xarit lañu woon wax dëgg yàlla dafa ko joxoon sax moo doog mbay ñu nekk si moom bàyyi ba yinde nekk ku baax nag bëgg moo doog mbay lool lu ne mu defal ko sama papa teraanga yu ne seq nañ ko waaw loolu moom xam nañ ko si ndax ñun ay doomu mag lanu xale lanu nag waaye doomu mag lanu waaw bu loolu paasee maam Abdou Seye moom ngay wax sama papa nee na amul woon kër sampul woon kër waaw waaye nag ku amoon xam-xam la ndax daanaka daal nee na moom alxuraan rek li defoon muy wéttalam si la daan xëy si la daan gont waaw waaye amul woon kër waaw sampul woon kër daal waaye li kii daan wax naal góor gi jël njureel jënde taalibe moom noonu la defoon tool ya sama papa nee na foo ko fekk ma nga takk ndigam tool ya kaamil ba waaw loolu rek laa si amoon lu may sànni. waaye tamit maa ngi sant bu baax sama ay bàjjen yi nga xam ni depuis bi ñu dugalee information yi ba tey wax dëgg yàlla ñi ngi may woo di ma jël PV di leen ñaanal aussi yàlla sàmm leen ñoom tamit aar leen suturaal leen ba mottali suñu yéene si ñoom ñëpp incha allah may sant bu baax tamit sama papay bopp Pam Mayoro Samb bu Tiwaawoon maa ngi koy sant bu baax moom sax moo sabab suñu dugg si groupe bi ak Lamine Samb mi nga xamante ni moom lañu invité woon bale passé vraiment mu nekk nit ku baax moom tamit Lamine ku si def yitte dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax si taxawaay bi di gërëm bu baax Pam Mayoro nag Pam Mayoro damay wax ne aw ma fayam ndax ñun ñëpp xam nañu ni taxawaay bi mu am Tiwaawoon ndax moom Pam Mayoro yàllaa ngi dogal Serigne Moussa moo ñu boole man ak moom mu nekk sama baay ci kër Seydou Mouhamadou Moussa ndax man ak moom sax ànd nañ di liggéey ñaari atu yàlla te xaw ma ni sama waajur la wallahi alazim moom Pam Mayoro yàllaa ngi dogal dafa gisanteeg Papa Mbaye Samb Papa Mbaye di ko wax ni seen colonie Tiwaawoon bi ngeen di def sama doomu Abbas daf ci nekk Pam Mayoro di ko laaj kan la si ndax boobu xëy na Seyda bi moo ko réeral ak ñoom Ndeye Fatou bi ñu may wax bi ko Pam Mbaye expliqué na lay doo nga xam ni ndekete moom sama waajur la te ànd na ñaari at di ko liggéey ci service su xajara bi te xamuñu ni ay mbokk lañ dañu jàppoon ni xëy na Samb yee daje
wallaay maa ngi koy sant bu baax mu nekk ku sonn itam si ñun ku ñuy dooleel si xadara bi ndax wax dama koy wax parfois dama ko naan man dama ñeme si liggéey bi ñuy liggéeyal kër Sëñ Abdou ndax ndaw si dee liggéey gis waajuram sonn si coono bu ëpp moom ba mu ciy sonn loolu daf koy may fit kon Pape Mayoro yow tamit ñu ngi lay ñaanal li ngay wër si sa ëtt maam Cheikh Seydi Hadj Malick di ko wër si néegu Mawlaay Serigne Abdoul Aziz Al Amine mi ñu bokk yàlla na ko borom bi defal tawfeex nga am ci lu kawe sa njort wax dëgg yàlla kontaan nañu lool moom Lamine vraiment ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ak jàppandal bi yàlla na yàlla dool leen tawfeex. Ndey Fatou moomu nag bi bàjjande mi ngi lay ñaanal mi ngi lay sant mi ngi lay ñeewante mi ngi lay ñaanal borom kër bu la attan boroom kër bu am alquran comme yow boroom kër bu baax bu yiw bu nite bu am taranga yal na la ko yàlla jox ko mboolem julit di la ñaan nag nga am benn émission ci Thiamène Family di jàngale bu dee fukki fan ak juróom la bu dee par semaine la bu dee lu mu doon commencé ko nag ci alifun ba un bu dee fiq bi nga commencé ko ci laxdar yi wala durusul awal boo ci def baax na waaye loolu man ñaan naa la ko te yal nag ma ko nangul te waa groupe bi nangu ko te wutal la bés ndax fi mu nekk nii bari na ku bokk famille Thiamène te jàng de waaye bari nañu ci bokk te lañu war a xam xamuñu ko te am na ñoo xam ne defe nañ ne mag du jàng am na ñoo xam ne dañuy rusa laaj am na te nit balaa jaamu yàlla daf ko war a xam ba pare man daal loolu ñaan naa la ko day fàttali ñi xamoon di xamal ñi xamul loolu daal ñaan naa la ko bu la ci say waajur bàyyee waa groupe bi bàyyi la ci yaatal la ci man ñaan naa ko man waa kay sàmb nekkal ci jàmm ndax li ma bëgg a wax yépp nag mënuma koo wax ndax yaram mi dafa xaw a sutante wax ju sakkan ji duma ko man waaye ñi ma xam ñépp xam nañ ne mën na maa wax samay soxla waaye wérgee demewul noonu maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di baalu ñëpp àq nag di baal ñëpp àq di ñaanal ñëpp jàmm di la ñaanal sa dal bi yal na la jig yal na sa njiglaay Pape Mayoro moomu nag loo ci wax rek am na loo ci bàyyi audio yi maa ngi koy gis liiraguma ko waaye lu ngeen ci wax ci mbaax man mii dëkk ak moom Tiwaawan mën naa koo seede ku mel ne Modou Xay mën na koo seede yàlla daf ko def muy nit ku oyof nit ku lewet nit ku bëggi mbokkam nit ku am ité yàlla na ko yàlla lafal cat te may ko gudd fan ak wér mook ay magam ak i rakkam ak way juróom bu jigéen bi mu dese man day jàmm rek laa leen di ñaanal di ko ñaanal mboolem jullit ak mboolem ku bokk ci famille bi yaa xam yaa ngi Thiamène Family wala nekkoo fi maa ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan ngeen doole ñaan yaram yi féex donte féex na nag tane nañ bu baax nag waaye yal na yàlla doole tan daal jërë ngeen jëf. bu dee ci kër Ndabri lu tax mu nekk nijaayam Ndabri moo jur Mor Diané Modou Amina Diané moo jur Baye Abbas kon Baye Abbas ak Mor Diané seen ñaari baay bokk ndey ak baay ku teg foofu rek xam daan nay leer ok kon Baye Mor Diané bàyyi la ci Baye Ibrahima Samb waaye Baye Abbas bàyyi la ci bàjjen xëri mi jur Faas bàjjen xëri mi jur Faas Baye Abbas bàyyi la ci moom ndax seen ñaari maam yi bokk ndey ak baay maami bàjjen xëri ak maami Baye Ibrahima Samb ñoo bokk ndey ak baay muy Modou Amina Diané Ndaw Amina Diané xëri moo jur Moussa moo jur xëri moo jur Faas moo jur Lamine ak Soda gis nga
kon Baye Ibrahima Samb foofu nijaay la ci Alaaji Faas ak ñoom bokkal ndey bu xëri jur rek Baye Ibrahima Samb nijaay la ci yow àqan waaw waaye boo yéegee nag dem ca góoram Maram Kebe góoram Maram Kebe lu mu jur rek loola doom la ci Ndaabri doom la ci Amin Modou Amina Jaani ok loola doom la ci Kumba Samb ak ñu mel na ñoom kon Moussa Fati Ngañ góoram Maram Kebe ko jur kon Modou Amina Jaane Moussa Fati Ngañ doom la ci moom ndax Modou Amina Jaane ak góoram Maram Kebe ay doomi baay lañ waaw seen maam yi ñoo bokk dégg nga moo tax ma ne lépp lu Ndaabri jur wala Kumba Samb jur ko wala Modou Amina Jaane jur ko loola doom la ci góoram Maram Kebe waaw ci côté boobu ci néeg boobu léegi nag góoram Maram Kebe mu jur Moussa Fati Ngañ Baye nu ñu koy waxee ci Modou Amina Jaane moo jur Baye Abbas Moussa Fati Ngañ moo jur Faas waaye Baye Abbas moo jur Baye Ibrahima Samb seen ñetteelu maam bi seen ñaareelu maam bi ñoo bokk ndey ak baay gisoo ko seen ñaareelu maam yi ñoo bokk baay kon su ko defee kon foofa doomu baay la fa Faas di nekk ak Baye Ibrahima ndax Baye Ibrahima Baye Abbas koy jur Moussa Fati Ngañ kee kon Faas xëree ko jur xëreek Abbas nga nuñ bokkee ñun la xëri Mor Jaane ko jur Mor Jaane dafa ko daal nekk nijaayam waaye boo ko di góoram Maram Kebe nga ni xëri Moussa Fati Ngañ ko jur nga ni Baye Abbas Modou Amina Jaane ko jur waaw gis nga ko waxuma Faas laa bëgg a wax de Faas Moussa Fati Ngañ ko jur du xëri de Faas Moussa Fati Ngañ ko jur Baye Ibrahima Baye Abbas ko jur Moussa Fati Ngañ góoram Maram Kebe ko jur Baye Abbas Modou Amina Jaane ko jur Modou Amina Jaane góoram Maram Kebe ay doomi baay lañ gis nga ko kon foofa Moussa Baye Ibrahima doomu baay la ak Faas waaye doomu bàjjen amu ca dañoo dëkk nag ànd bokk jamono di kalante comme ni ma def Ibou Nogay bokk lépp macha allah. bu dee ci kër Ndaabri lu tax mu nekk nijaayam Ndaabri moo jur Mor Jaane Modou Amina Jaane moo jur Baye Abbas kon Baye Abbas ak Mor Jaane seen ñaari baay bokk ndey ak baay ku teg foofu rek xam daan nay leer ok kon Baye Mor Jaane baay la ci Baye Ibrahima Samb waaye Baye Abbas bàyyi la ci bàjjen xëri mi jur Faas bàjjen xëri mi jur Faas Baye Abbas bàyyi la ci moom ndax seen ñaari maam yi bokk ndey ak baay maam yi bàjjen xëri ak maam Baye Ibrahima Samb ñoo bokk ndey ak baay muy Modou Amina Jaane Ndawi Amina Jaane xëri moo jur Moussa moo jur xëri moo jur Faas moo jur Lamin ak Sooda gis nga kon Baye Ibrahima Samb foofu nijaay la ci Alaaji Faas ak ñoom bokkal ndey bu xëri jur rek Baye Ibrahima Samb nijaay la ci yow àqan waaw waaye boo yéegee nag dem ca góoram Maram Kebe góoram Maram Kebe lu mu jur rek loola doom la ci Ndaabri doom la ci Amin Modou Amina Jaani ok loola doom la ci Kumba Samb ak ñu mel na ñoom kon Moussa Fati Ngañ góoram Maram Kebe ko jur kon Modou Amina Jaane Moussa Fati Ngañ doom la ci moom ndax Modou Amina Jaane ak góoram Maram Kebe ay doomi baay lañ waaw seen maam yi ñoo bokk dégg nga moo tax ma ne lépp lu Ndaabri jur wala Kumba Samb jur ko wala Modou Amina Jaane jur ko loola doom la ci góoram Maram Kebe waaw ci côté boobu ci néeg boobu léegi nag góoram Maram Kebe mu jur Moussa Fati Ngañ Baye nu ñu koy waxee ci Modou Amina Jaane moo jur Baye Abbas Moussa Fati Ngañ moo jur Faas waaye Baye Abbas moo jur
Baye Ibrahima Samb seen ñetteelu maam bi seen ñaareelu maam bi ñoo bokk ndey ak baay gisoo ko seen ñaareelu maam yi ñoo bokk baay kon su ko defee kon foofu doomu baay la fa Fass di nekk ak Baye Ibrahima ndax Baye Ibrahima Baye Abbas koy jur Moussa Faté Ngañ kee kon Fass xëree ko jur xëreek Abbas nga nuñ bokkee ñun la xëri Mor Diané ko jur Mor Diané dafa war a nekk nijaayam waaye boo ko di góor a maram ka bi nga ni xëri Moussa Faty nga ne ko jur nga ni Baye Abbas Modou Amina Diané ko jur waaw gis nga ko waxuma Fass laa bëgg a wax de Fass Moussa Faty nga ne ko jur du xëri de Fass Moussa Faty nga ne ko jur Baye Ibrahima Baye Abbas ko jur Moussa Faty Ngañ góor a maram kebe ko jur Baye Abbas Modou Amina Diané ko jur Modou Amina Diané góor a maram kebe ay doomi Baye lañ gis nga ko kon foofa Moussa Baye Ibrahima doomu Baye la ak Fass waaye doomu bàjjen amu ca dañoo dëkk nag ànd bokk jamono di kalante comme ni ma def Ibou Nogay bokk lépp macha allah Ibou Nogay fu ñu ko càmbar waajur laa ci moom comme ni Cheikh Samb mi daan ànd nekk moom nijaay di waajur ci moom Cheikh mi bokk ak Nogay ndey ak baay ñoo bokkoon génération ñoo daan ànd da bokk fi ñu daje Ibou Cheikh moromam la woon rek ñu waxante lu ne defante lu ne waaye nijaayam la noonu laa mel ci Ibou nu moroon da woon defante lu ne waxante lu ne di ànd waaye nijaayam la ci côté baayam la Moussa ñëw kër ga dana wax yéen ay Saalum bu leen xëy dem waaye Ibrahima ñu dem Ibrahima moom fii lay toog ñun ñoo ko suñu doom la ñoo ko moom moom moo di xarit dañ ko daa wax bàyyi waat lu bari naa ni waaye yéen nekk na Saalum rek waaye moom kii mu nekkul Saalum xam nga Ibrahima Dakar la juddoo ba fer daa nekk dafa dama ko yóbbu Saalum mu fer ba mat a fer waaye kenn dama ko yóbbu Saalum dafay faj yéene dem dañuy faj yéene waaye kii mu dem dama carrément ma kii mu dem moom ñu ñoo ko jur suñu doom la waaw parce que ñoo bokk génération xam nga mu de xarit mbaar boo xoolee ci wàllu yaayam sama jarbaat la boo xoolee ci wàllu baayam ñoo bokk baay sama doom baay la Ibou nag boo xoolee ci wàllu baayam baay laa ci moom boo xoolee ci wàllu yaayam nijaay laa ci moom waaye noo bokk génération defante lu ne te tooñeente defante lu ne xam ko ànd rek àndooyu ànd xale góor yi ànd loolu mooy wéy kolëri googu la ñuy doxal loolu moo dal ci ndeba siyaas yàlla carrière am yaa sayda Yacine Samb ñu daan ànd yaa boobu mi ngi Thiès ma nekk Dakar waaye dañ fa daan dem di ko nuyu Thiès ba ci ngénteem loolu ndeysaan taawam boobu di daam dañoo dem Thiès yan dafa ngénte loolu neex macha allah defante càmmiñ ak jigéenam bi mu ñëwee fii gonem yëpp dañu kii mooy seen nijaay gone yëpp ne nijaay Aliou wax te seen maam laa waaye nijaay Aliou laay dégg nijaay Aliou ma xam ne yooyu génération la ñu dund ko mu neex waaw booy ni mu faatoo sama gone yi bàjjin Yacine la ñuy wax ba fi mu nekk ni gone yi ak sama doom yi ak doomu Yacine yi dañuy kalante doomu nijaay ak doomu bàjjen mu neex lool waaye fekk ñoom sama gone yi nijaay lañ ci doomi Yacine yi waaw waaye ne ñoom nekk ay doomu bàjjen la ñuy doxal ndax ànd ba génération ba loolu ko xamul mbokk mënoo koo xam ko xam mbokk mooy xam ne ñii dañuy kalante ci nii a boo xoolee càqee ba duñu ay doomu nijaay ak doomu bàjjen loolu moo ko nekkoon ci diggante Fass ak Baye Ibrahima Samb ñuy kalante tooñante waaye Baye Ibrahima mooy doon nijaay ji xaqan ba pare doonaat doomu bàjjen nag loolu laa bëgg a leeral loolu génération bu ànd te déggoo ñoo koy doxal maas googu doo xam kan mooy nijaay kuy bàyyi kuy bàjjen ak yooyu amu ci day jaxasoo rek doon ay tooñante bokk génération muy neex di dem loolu moom jàmm la te mën naa nekk di wéy dina sax di wéy jàmm rek mu ci juddoo alhamdulilah rabbil alamin loolu laa bëgg leer ci mbokk Fass ak Baye Ibrahima Baye Ibrahima ngeen nijaay ji Fass mooy jërbaat bi wala ma kër góoram maram kebe ay doom bàyyi lañ ci loolu laa bëggoon leeral asalaamaaleykum wa rahmatullah